l'immigration clandestine kon dañuy jël Tata Aïda Mbodj moom ñu jox ko kàddu gi bu paree nag ñu jox kilifa gi mu tëj. yomb na ci wax ko wala ngaa gëm sa bopp da ngay gëm sa réew da ngay gëm sa ndawi réew kii moo leen gëm bàyyi leen bëgg te toog ci réew immigration clandestine jeex na espoiru réew maa ngi fi am na leen ko def na ay politique yoo xam ne war na leen ko monsieur le président de Pastef dama ni élection yi ci département yi la am élection législative ci département yi lañ koy préparé département yi gagnal seeni député lu ngeen ruusal yóbbu ko au niveau national cotiser ko Ousmane Sonko say alliés ñëw nañu ànd ak waa département bi Babacar Pascal Diop na mu ngi fi Mame Khaliss Sarr mu ngi fi Bougane Diouf mu ngi fi Aliou Diouf dafa tukki mais ay militant mu ngi fi Modou Diarra Diouf mu ngi fi La Baba Faye mu ngi fi ñooñu ñëpp ñu ngi takku ànd ak les responsables du département pour jox la une majorité écrasante à Mbour. Mbour dafa symbolique pour Ousmane Sonko Mbour dafa dajeel ba taxawu Mbour dañ ko dafi ñëw di def nemmeeku tour ñu attaqué ko jël ay nitam tëj leen fii ci prison Mbour ngeen taxaw guddeeg bëccëg yéen a nga tribunal yéen a xeex bi kon Mbour bu ngeen seetee ci Ousmane Sonko représenté ci projet bi ak li ngeen ci def ak seen colère gi ngeen amoon bu dul dara sax géej gi nga xam ne amu leen lu dul moom ba mu yegg see toog la daal di réviser licence de pêche yi pour permettre leen effectivement yéen waa géej gi dootu leen dem fenn ngeen bénéficier wu ci seen licence de pêche géej gi des fi su ko defee ngeen am lu ngeen jëriñoo mbëkk jeex na Ousmane ñëw na. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, brisant les dos. Merci beaucoup. Didier loolu nga teg léegi am na solo mais maa ngi ciy ñëw. parce que loolu mooy li nga xamante ne moom la kilifa gi war a tijji.